aya ñu ngi lay fay bu baax. maa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm di sant yàlla rek julli Seydina Mouhamed sang-sang yi di sant suñu ñaari waajur di nuyu waa yëmbal gi ma jógee. Diop de borom Sow. waaw maa ngi ni de njool mi njool maa ngi ni de. moom yaa ngi dëpp réew mi moom. waaw gis nga de waaw noonu la affaire yi moom xama rek lamb la rek te fulaak fayda jom boo ko wanee rek nit ñi bëgg la te amaana ñun ñu si tànk yooyu xam nga wane jom fulaak fayda ak ngor rek bu mat sëkk. Diop de nga nekk xale nekk ndaw renouvelé ba egsi fi nga egsi tey def 10 combats 10 victoire Diop de secret bi lan la. waaw secret bi mooy entraînement rek fonk ñu ñuy àndal respecté suñu nitu démb xam nga di liggéey bu baax a baax dañuy liggéey 3 fois par jour xam nga kon ñun tey ji bu ñëwee si làmb te nekk ay ndaw waruñu laqatu waruñu dem fenn dañoo war a ñëw bëre amateur yi kontaan te man incha allah rabi làmb ju ma moom heure bu ma bëree nit ñi gën maa naw nit ñi gën maa respecté parce que du ma wane yaa fus du ma wane ñàkk jom du ma wane yembar maa ngi ci tàng yooyu te incha allah maa ngi ñaan yàlla suñu borom dimbali ma. Diop de nga jël caatu ngéwal pourquoi nga jëloon caatu ngéwal. waaw caatu ngéwal maa xam ne ndaanaan la champion la tamit xam nga mi ngi bëri def ay performance di bëri di am ndam suñu boolee man ma nekk ndaw rayo moo ko dara si làmb damaa war a bëri ak moom xam nga te moom tamit ndaanaan la maa ngi ko naan di courage xam nga boo maatee beneen làmb bu dul waa yëmbal yàlla may ko ndam. Diop de combat bi bëri tension bëri coow ñu ne Diop de bii mooy 10e combat ñuy xaar 10 victoire bi yàlla def nga am ndam ni nga préparé caatu ngéwal. caatu ngéwal li ma ko préparé mooy entraînement yu métti billaay walaay dama entraîné ba feebar si sama combat caatu ngéwal entraîné naa si bañ sambal ma ay bideel def naa hôpital plus de 2 jours xam nga mais lépp rek bëgg a faj mer ndax caatu ngéwal dafa duggoon yëmbal am lu mu fa def kon maanaam amaana kon tey man su ma ñëwee yàlla suñu borom suturaal may man tam si kawam du nekkul lu ma mën nekkul dama ko mën nekkul dara yàlla moo ma suturaal may man tam si kawam xam nga lamb ju ma préparé lamb ju ma bëggoon la lamb ju ma fonkoon la te suñu borom may nañ ma si ndam dañ koy sant bu baax di ñaan mu doole ñu. caatu ngéwal jël 16am teg ko biir yëmbal ñu ne booy bu ndaw bi borom sooy bu ñëwee da koy effacé nga ñëw confirmer loolu. waaw gis nga yàlla moo ànd ak man rek dooleel ma confirmer loolu xam nga caatu ngéwal daal en tout cas lu mën a xew moom man newoon naa ko ndaanaan nga mais ndaanaan moo koy daan caatu ngéwal man ma daan ko yàqaloo ko dara si làmbam. mais ni nga bëree caatu ngéwal boo ñu koy décoté. waaw li ma bëree moom dañoo bëree arbitre dafa soufflé ñu xeex bi ñu xeexee ma door ko benn cross droite mu arrière ma sànniwaat beneen droite mu daw jël ma daw def tour arrière déclenché ko mbot mu daanu. mais ñu ngi doon wax naan côté doole bu dee Diop de moom moo ëpp doole ki nga xamante ne mooy caatu ngéwal parce que Diop de doole biir la yor yaa ngi doon dégg loolu. waaw loolu maa ngi doon dégg mais man xam nga mosuma bëree làmb sax ñu def ma favori heure bu ma bëree làmb dañ maa mën xam nga mais saa bi ma waxee loolu rek yàlla may ma ndam. kon gis nañ nga bëree ak moom bëri bu neex ba amateur yëpp jug di la tàcc. waaw gis nga noonu la man damaa mën a bëree pire wallaahi lazim damaa mën a bëree moo tax su may bëree kat rek sama xol day sedd ah làmb ji neex la Modou. Modou Mbaye day ruubee nii la mel. non Modou day ruubee moom Baye Fall la borom baax la mais ànd waa daal lu mën a xew ah Diop doy fi ak soow mi. mais fayul nga say mag de keroog. waaw samay gannaaw gis nga waaw fayul naa leen maa leen nuyuwaale au passage ñëpp waa yëmbal suñu gannaaw yëpp ñu ngi leen nuyuwaale. mais Diop de pourquoi Diop de bu jugee yëmbal gi yëpp jug benn baraag gi yëpp jug dem nañ ba léegi sax nee nañ Diop de Ada Fass bu sotti. waaw gis nga man nag xëy na ñooñu defaluma leen dara yàlla xam na ko mais bëgg moo foor cofeel moo foor si doomu aadama ñoom bëgg gi ñu ma bëgg ba su ma wootee ñu wuy si ma nu ko raw laa leen bëggee lenn dong laa leen mën a fay yoruma xaalis bu ma leen jox yoruma dàll bu ma leen jox yoruma yëre bu leen jox leen dong laa leen mën a fayee muy ndam ak seddal seen xol te incha allahu rabbi maa ngi ñaan suñu borom heure bu ma amee combat yàlla ma yàlla suturaalee loolu yàlla ma yàlla fayee loolu ma jox leen ko seen xol sedd képp kuy supporter borom soow mi maa ngi lay nuyu dinaa la nga waaj bu baax a baax léegi bis am di nuyuwaale waa diaspora bi tamit ñëpp maa leen nuyuwaale. mais soow bi daa saf suukar wala. non soow bi moom saful suukar. man nag soog naa bañ am soow bi mais am na suukar de Diop. non soow bi saful suukar aya soow bi saful suukar de. non soow bi affaire la. mais yow soow bi pourquoi boo ñëwee nag ñëpp nga ciy taxal yow. non c'est que soow bi daa am lu mu lamboo soow bi day lamb si lamb ji la bokk. yaa yàq sama micro bi damaa changé beneen micro bi soow kese la. non loolu du yoon 31 décembre bii passé bu dee ba nga dégg am na ñoom seen i ginaar maanaam sax lekk ñu ko ndax dañuy génn di sibile gaa yi ñëw jël ginaar yi lekk ko maa ngi jégaluwaat bu baax a baax ñii muus yi yóbbu ko ñii nit ñi yóbbu ko micro bi nag moom maa ngi jégalu bu baax a baax. daan caatu ngéwél Diop de foo jëm actuellement nii. waaw di ñaan sama grand yi chance rek waaw mon grand sos laa ñaan chance quoi même chance. grand sos laa bëgg même chance grand sos. mais jaadu na.
voilà léegi nag. parce que il faut mag ñi jël xale yi bëre ñoom. waaw grand contre petit dafa xew instant bi grand contre petit dafa xew. maa ngi ñaan Zos may ma chance rek. pour Zos la. Zos rek laa bëgg a bëreel fi mu toll nii Fatma Diaw ba keroog muy wax bëriwul bu waxee bëriwul ma xool leneen. bu Zos nanguwul. ma xool leneen mais nii moom. mais Diop de sa avance xam naa dina taxawaat parce que xale yi moom fi mu toll nii moom yàpp ñu réew. non xale yi moom wax dëgg yàlla bëri na ma ak benn xale yi may bëreel bëri naa ñoom ba pare. bëri nga xale ba pare. waaw. léegi ñooy bëreel paa ñi wala sama morom yi. grand frère yi nga xam ne ñoo ma jiitu si làmb. nekk champion. ñoom laa bëgg ñu may ma sànni ma bëre ak ñoom. mais dégg naa Fallou Ndiaye bi ñu dox sa combat. waaw sore na si loolu Fallou di ko nuyuwaale au passage di nuyuwaale Matar au passage xam nga di nuyuwaale tamit Fallou Ndiaye le grand promoteur xam nga sore na si trop léegi rek incha allah nga dégg Diop am na lamb incha allah. lan la dee mën naa koo xam. non instant bi loolu dañuy def code rek ba pare dañuy def code ba pare incha allah. slogan bu bees bi xale yi génnee. xaw ma lan yëmbal am na xaw ma la mais Diop de dafa ñëw ci loolu. dañuy yëmbal dëkk la. am na yamba am na sangara ak suus mais loolu yëmbal ay ndaanaan ñoo fa dëkk ay champion ay nit yu baax mais dañuy neexal rek ay xale lañ lamb tamit daa baaxoo slogan bi ku ne xam ne ni tey àdduna ñëpp koy dégg xam nga mais kon noonu la rek dañoo bëgg affaire yi neex te dañoo bëgg saa bu ñu jëmee si bis sénégalais kontaan su ñun bég su ñun moo tax waaw. mais gis nañ tey mbëru yëmbal yi ñëw tey dafa mel ne andi nga tey ay mbër. tey sama ñaari frère ñoo doon bëre Bébé Talla Bolo yàlla suñu borom may na leen ndam di leen félicité xam nga di leen wax nag bonne continuation yàlla na suñu borom may ay ndam ci barke yonent bi sama turandoo Diop 1 maa naa ko di courage lamb noonu la lamb tey yow la ëllëg sa morom maa ngi ko ñaan nekk si kanam yëpp nekk ay ndam incha allah. mais yëmbal marin liggéey bi actuellement nii parce que ku xool Diop 2 bu préparé combat bu ñëwee da nga naan Diop 2 macha allah mais yëmbal marin liggéey bi. waaw yëmbal marin liggéey bi dañoo am ay kosu yu baax ku ci mel ni kosu Saloum kosu Morfal kosu Jëncina. Saloum léegi kosu la. Saloum sunu grand la kosu la. mbër bu yàqu la de. non du yàquwul de Saloum yàquwul xam nga day jàpp si entraînement yi du ñu may dara suba ngoon bu dee bëccëg dañuy teg si ko dañuy contact loo dañuy yëgloo din dañuy yóbbu saal xam nga yëmbal ma ne ñëpp ay xale lañ ñun ñëpp ay ndaw lañ kenn bu fekk dara ñun ñëpp ay booy lañ benn génération bi la di ñaan yàlla suñu borom may ñu champion bu mag a mag ñun waa yëmbal ma ne. mais pourquoi su la gars yi taay yi moom verre yëmbal xale yëpp ay takk ay verre. waaw noonu la rek lamb la rek moo tax quoi xam nga verre moom dafa nekk loo xamante ni am na ñum jàpp am na ñum jàppul waxuma Morfal yow verre jàpp la mais ñun nan tey verre dañoo jàpp yow soo newul ci verre. mais bu si tane moom ay verre. waaw bu si ne moom jàmbaar la waaw moom nee na moom verre te moom daa am ay link yu soxor te ñun amuñu ay link yu soxor moo tax mais aya di nuyuwaale sama benn xarit ñaa xarañ loo. mais feuille blanc yi ngay andi xale yi fan lañ koy jël parce que feuille yëpp day fees day neexal stade. mais lamb dafa baaxoo ambiance lamb dafa baaxoo slogan lamb dafa baaxoo cosaan lamb dafa baaxoo aada ñun duñ ñëw si lamb rek di làqu du heure bëri jot ñu dem bëri jule loolu duñ ko def am na ñoom dañuy teg uniquement seen pied pour ambiance Diop 2 pour fooy place pour soow mi pour tout si Diop 2 ñooñu dañoo bëgg saa bu ñu ñëwee si lamb Diop 2 buñ degoon bee 100000 sax kontaan loolu taman appétit boobu laa bëgg quoi moo tax. mais gis naa saako ñu fi tuuroo ay soow de. daa ne xale yi nag ñu ngi lay toppandoo. waaw mais gis nga mais noonu la waaw lu baax rek la ñuy toppandoo lu bon kenn du ko toppandoo. kontaan naa ci nga gërëm tàggoo rek dem ba beneen. waaw di tàggoo di xam rek dañuy tàggoo boo xam ni xaw ma ni ko ci olof waxee du tàqalikoo xam nga di nuyuwaat sama grand Zoungale rek nuyuwaat waa Yëmbal benn baraak Kër Massar Malika xam nga ñàkk rob Tiwaan Pël waa Asegna benn baraak yi ñëpp di leen waxaat nag ñu waayaat bu baax léegi bis am Diop ak borom soow mi léegi incha allah rabi kontaan naa si ñëpp nag. merci beaucoup Diop ok merci beaucoup merci. mais damaa fàtte yóbbante àq la am na benn boy bu ndaw bu toll nii. boo waxee mu ne borom soow mi rek laay toog. ndeysaan. sama kër la dëkk de. non bégal ma ko nee ko. kooku nga ñëw nag seet si ko. non dinaa ñëw ba kër ga seet si ko soo ko gisee nee ko Diop nee na yow tamit yow rek lay topp waxal ma ko loolu dégg nga kontaan naa bu baax merci beaucoup ok jaajëf merci. ki ñu toogaloon tey Sam mooy Diop 2 borom soow mi xale la boo xam ne macha allah ndaanaanu làmb la su bëree mu neex su feccee mu neex ndax boo xoolee Sam maa ngi naan ko sax soow bi bu dikkee ñëpp lay taxal keneen suñu micro bi yaa ko yàq dañoo changé beneen micro ndax soow mi xaw ma saf na suukar xaw ma safu suukar mais que nag Sam doon naa ko jéem a ñam mais am na tuuti suukar soow mi neex na loolu kontaan nañ ci moom Diop 2 xale la ndaanaan la borom 10 combats 10 victoire ñu ngi koy félicité bu baax di ko encouragé di ko wax lamb mi ngi ci kanamam parce que lim dugal ci stade bi am na ci ay VIP yoo xam ne dugaluñ ko sos la laaj jaadu na parce que xale la boo xam ne bu duggee ci stade bi da koy yëngal da koy neexal day ambiance day mobiliser stade bi kontaan nañ ci yow bu baax Diop 2 fi nga teg sa tànk foofu la macha allah bég nañ yal na yàlla defal jàmm leeral sa yoon ba lépp loo bëgg rek nga def ko ndax nit ku baax nga nit ku woyof comme li may wax tout le temps rek xale nga boo xamante ni koo seen di ko def comme sa bopp xale nga boo xamante ni am nga jom mën nga liggéey def te bëgg ko merci beaucoup jërëjëf Sam Diop 2 lañ ci àndaloon ci Dakar
Dakar People ça merci beaucoup ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen